Gañi welcome ci sen site bi di Jazz Pro TV. Ah Sidi Diop nak defatina mbir ndax Zarko moko séti soirém fecc fa wax fa lu rafet né digënté mak Adafas ay mbokk lan ay xarit lan vraiment dara du len xajalé supporter dañuy supporter rek waye téw ñom ñoy dugg ci gëw bi bëré waxanté lu baax té loolu lo am solo la Sidi Diop nak teral nako yëkëtina 200 000 may ko wax ak mom wax ju rafet ci kaw scène bi vraiment Sidi Diop tamit artiste la ba nga xamantene mom chaque jour day roy ci lu baax day def lu baax pour